asalaamaaleykum mbokk yi ñu amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi fan yi kat taw bi taxawoon na mais sama mbokk baykat yi war nañoo kontaan tuuti ci yenn gox-goxaan fu mel ni ku mel ni Lamsaar ci boori Saint-Louis foofu am nañ démb fukki milimètres ak juróom ci digg réew mi tamit am nañu ay gox-goxaan yu bëri am nañ fa ay taw ba ci penku réew mi ak bët saalum réew mi naam des na diggante Dakar Thiès ba côté Louga ak côté Ndar foofu am na ay gox yoo xam ne amul taw ba tey wala taw yu néew la nekk. li gën a fës nag ci xibaar météo yi mooy asamaan si ni ngi continuer di niis ba tey ji ci guddi jëm ci ëllëg niis yu takku nañ ko am ci digg réew mi ak bët saalum réew mi loolu nag ànd nag tàngaay boo xam ba tey mi ngi fi ci penk réew mi ak bët gànnaar réew mi ak ñeent fukki degré ak lu tegal ñu xool niir yooyu nu muy tëddee sax ci Afrique sowu jant boo ko xoolee niir daanaka bëri nañ parce que niir yu doxantu la ñuy am ci digg réew mi ak penku réew mi ak sowu réew mi niir yi nga xam day indi taw ci côté Guinée ak Mali lañ ko am mu mën a wàlli donc daal côté Kédougou Saraya li ci des yëpp tàngaay yu fes dañuy am ci côté gànnaar bi boo demee côté Matam Fuuta ba côté Bakel foofu tàngaay la ñuy am bëccëg bi nag maanaam tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi bi ni muy demee daanaka sax amul sedd parce que boo xoolee Ndar moo am ñaar fukki degré ñett Ndakaaru am ñaar fukki degré juróom benn foofu Ndakaaru guddi gi day tàng ñaar fukki degré juróom mooy am Thiès Ndakaaru sax Thiès a koy gën a feex tuuti ci guddi gi ñaar fukki degré juróom am nañ ko Mbuur ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Fatick bu ñu demee ba ci bët Saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou ba côté Kolda foofu ñaar fukki degré ñett ak ñaar fukki degré ñeent la ñuy am digg réew mi tamit ak ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré juróom benn la ñuy am Linguère daal mooy jël raw gàddu parce que Linguère ci guddi gi naam ñaar fukki degré ak juróom-ñeent donc Linguère dina tàng lool ci guddi gi bu ñu nee ci penk bi nag foofu tamit ñaar fukki degré ñett la juróom-ñett la ñu am ñaar fukki degré juróom ak asamaan soo xam day niis bu baax ci bët gànnaar bi penk bi ak digg réew mi ak ay taw yoo xam daanaka nañ ko ràññeent diggante Tambacounda ak Kédougou sax na sedd ci guddi gi parce que taw yooyu moo tax na am ñaar fukki degré ñett bu ñu nee ba ci côté Kolda tamit ay taw yu yem nañ ko fa am ñaar fukki degré ñeent li ci des yëpp asamaan su niis nañu am ci guddi gi bëccëg gi nag ñu xool bëccëgu àllarba nu muy demee ñu xool tàngaay bi d'abord tàngaay ba tey mi ngi fii diggante Linguère ak Matam foofu ñeent fukki degré ak ñeent fukki degré benn la ñuy am ci foofu Dakar am fanweer degré benn mooy xaw a tane tuuti moo xoolee moom ak Kédougou parce que Kédougou dañ fa xaar ay taw moom ma am fanweer degré benn daanaka Kédougou fan yi moom mooy gën a féex bëccëg mooy gën a féex guddi gi tamit mooy gën a féex ñu am fanweer degré benn Tambacounda ak ay taw yu yemamaay la ñuy am foofu ak Kolda ñu am ay taw asamaan su niis tam ñu continuer di ko am ci bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Kolda ak Kaolack ba côté Kaffrine foofu asamaan su niis la ñuy am ak asamaan soo xam par yenn saa ñu gis jant bi bu baax parce que tàngaay nañ ko am fanweer degré juróom-ñaar Fatick fanweer degré ñaar ñu am ko Mbour fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Diourbel ak Louga ñeent fukki degré ñu am ko Linguère donc mbokk yi bu ñu ko tënkee asamaan si na dalandi tuuti ci ji ci ëllëg ci guddi jëm ci ëllëg ak taw yoo xam ne kon ne ba tey diggante Tambacounda Kédougou ak côté Kolda taw yu xaw a yem mais loolu la ñu leen indiloon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam